shaytaani rajiim wa bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi nuyu di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey ñu ngi si édition gàmmu Mawlud 2022 waa kër Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye ñu ngi siy dalal Cheikh Omar Sané nekk jàmbaar joo xam ne ràññee nañ ko ci ëxlu bi waa te mu yor tamit délégation médicale boo xam ne dañuy def ay consultation chaque année fii si yëmbal ngir dimbali population ñu xool seen wér-gu-yaram ak yu demee noonu daal waaw ñu ngi bàyyi Cheikh bi nuyoo rek après ñu laaj ko maanaam lan la gis maanaam ci bis bi ak seen taxawaay ak lan lañ ndax nit ñi teew nañ ndax rafetlu nañ ko daal ak seen yëg-yëg ci maanaam luñ fi jëmaal nii bisimilah Cheikh bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah Haqqul Mubin TV ñu ngi leen di ziar ay jiital ci ziar bi sang bu tedd bi borom bés bi Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér taalibeem la tudd Cheikh Omar Sané nekk fii itam di coordonné ci wàllu lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram maanaam consultation gratuite bi ñu def ak don de sang bi. akasa ñu ngi bëggee Cheikh bi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax waaw maanaam tey jii lan moo indi initiative bu rafet bii nii ci maanaam bisu Mawludul Nabi bi ndax maanaam yan moyen ngeen déployé ngir maanaam bis bi mën a jaar si yoon ba lépp képp koo xam ne teew na fi rek su fiy jógee daal aajoom dina faju wala di ngeen ko jaarale ci yoon boo xam ne ay mbiram maanaam ci wàllu santé dina yemb daal bisimilah. waaw initiative bi. mu ngi jugee ci sang bu tedd bi ndax moo ñu ko branché wax ni bëggoon na itam ñu joindre l'utile à l'agréable maanaam lu jëm ci wàllu xam-xam bi ñu dund laa ilaha illallah bi nag mooy gannaaw bi ñu xamalee dund bi yëwén bi muy yëwén dana yëwén ci góor yàlla waaye tamit yëwén si képp koo xamante ni nii jege nga góor yàlla wala mës nga gisantee góor yàlla ci loolu ñu xam ni ci li ñuy yëngu rek lañ mën a dimbalee jaamu yàlla yi mooy wér-gu-yaram ñu waxtaan seeg moom ne ko bëgg nañu def consultation gratuite ñetti édition yi njëkk yëpp consultation gratuite lañ def ba daaw ñu daat ci waxtaan ñun commission santé ñu ne est-ce que duñ ci toftal don de sang li tax loolu mooy dañu def analyse gis ni banque de sang yu bëri ñu ngi souffrir et population bi aussi soxla nañu deret parce que tey taux d'accident yi ak ñi nga xamante ni ay hémorragie la ñuy def moo xam bu ñuy accoucher wala leneen lu mu mënti doon ak ñi nga xam dañoo amee tawaat bu tudd anémie dañuy yittewoo deret boobu waaye dañuy dem ba tollu diggante wax dëgg fa ne yàlla ñu am ay jafe-jafe lool. pour am deret bu ñu yokk ñu daat ko ci waxtaan ak ku tedd ki mu ne loolu itam initiative bu rafet la ndax da ngeen di joxe dund waaw li ngeen di def nii joxe dund la ndax di ngeen maye tànk di ngeen maye loxo di ngeen maye bët di ngeen maye nopp ñu ne kon nag mbir mi baatin la ñu daat si jublu daat koy coordonné yàlla dogal tamit édition bu njëkk bi ñu am si réussite si suñu njort waa centre de transfusion wax ñu ne fi ñu mus a dem pour couvrir événement bu mel nii pour ñu am sax lu toll ci 15 postes parfois day nekk ay problème léegi nag ren ñu ne kon wax dëgg fa neex yàlla nañ ko si toftalaat ñu ñëw tamit ça a été une réussite parce que yàlla dogal na ñëw nañ ci suba objectif bi leen taxoon a jug atteindre nañ ko ndax c'était un objectif de 15 postes pratiquement ñu dem ba am 25 postes de sang kon nag loolu ñu ngi siy jaajëfal góor yàlla yëpp di si jaajëfal itam wax dëgg sang bu tedd bi nga xamante ni ci ndigalam rek la ñuy wéyee. akasa jërëjëf Cheikh bi waa lu ñuy tëjee rek mooy ban message ngay lancé ci bisu Mawludul Nabi bi waaw ñi jaam yàlla yoo xam ne ñu ngi seetaan Haqqul Mubin TV waaw ban message boo xam ne moom ngay lancé pour tëj maanaam jotaay bi. waaw message bi mooy ñuy jëfee ndigal rek jëfee ndigal bàyyi tere ndax. gannaaw ñun ñëpp kenn ku ci nekk ci ñun dangaa ñëw def aslamtu nafsihi lillahi rabbil alamin na nga niroog tali rek dañuy wax ni nga niroo koy daw ci tali lépp moo lay guider ci tali bi mooy code de la route doxee dox da ngay gis ñu ne la lii succession de virage la fii nga war a aw gauche wala droite ñu ne la fii dañoo interdire doubler wala ñu ne la attention fii passage piéton la wala ñu ne la attention fii kat ay mala dañ fiy jaar code de conduite boobu di am zaahiratan code boobu moom ci baatin la gën a fësee
moo tax ñun ñëpp kenn ku ci nekk ci ñun na nga déglu sang bu tedd bii di Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye damay faral di wax ni jàngal alxuraan ba wàccee ko juróom-ñaari yoon mais boo toogut ak nitu yàlla déglu ay kàdduwam la nga jàng cirque rek la lay def mais boo toogee ak nitu yàlla déglu ay kàdduwam jëfee ndigalam bàyyi tereem armée day wax ni les ordres sont à exécuter mu ne les conséquences c'est la personne qui les donne qui en est entièrement responsable kon ñun suñu responsabilité yëpp mu ngi tegu ci Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye wax dëgg fa ne yàlla gannaaw bi mu ñu xamalee ñu xam ñun ñëpp kenn ku ci nekk si ñun nañu tegu rek fam ñu teg loolu rek mooy message bi may lancé personnellement. waaw jërëjëf Cheikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaw jërëjëf.